ilaha illallah la ilaha illallah muhammadur rasulullah assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu mbokki juliti mbokki talibey jot nañ digal ci cheikh muhammadul muntakal bashir mbacke khalife general de mouride yalna fi yag lol tandak weur jot ndigal ci serigne cheikh jembou fall yalna fi yag lol tandak weur ci bis bu mag di bisup tiant mam cheikh ibrahima fall buñuy def ci touba philadelphia ci états-unis d'amérique nga xamanteni mu ngi tombe fukki fan ak ñent ci wérup septembre atup 2019 bis bi nak ñu ngi koy amal ci kiliftefu cheikh serif hassan fall mom serigne mohamedou fallilou fall mom serigne modou moussa fall mom mam cheikh ibrahima fall bis bi ci ay mouride yu sunu borom nos senu passé ci mam cheikh ibrahima fall diko fa amal djourign ji cheikh mohamedou diop diko taxawal and kak mouride yi nek ci bir amerique ak fep ci aduna bi djourign amadou mbeng kon ñu len ci wo bis bobu nak ni muy tedde inshallah ak ndigal li dinañ ci and ak serigne mamoukh ndaw baye fall and sek baye moustapha sek baye fall and sek baye serigne silla baye fall buñu noppé jox serigne ousseynou mu bax mi nga xeyni si ñu taxawal bis bi la bokk fofé ci touba philadelphia mo waxal ñu programme bi nu muy tedde buñu noppé jox kaddu gi cheikh serif hassan fall mom cheikh mohamedou fallilou fall mu ñaanal mbolo mi mbokk yi ñu ñaanalante inshallah suñu borom yobuñu ci bis bobu ak jamm ngir fassiyene wajal bis bo xamanteni bi bis bu mag la bis bu tedd la da moy bisub sante ak delo ñukal mam cheikh ibrahima fall baabi mouridina waye bis bo xamanteni bi lay sabab ci nak moy dajale fa ay addiya yu jëm ci ki fi nekkal mam cheikh ibrahima fall te moy serigne cheikh jëm fall ci liggey bu tedd bi nga xamne mom lako mamam ju bax ja baye moy mam cheikh ibrahima fall baye mouridina bis bobu nak di amé ci amerique ci philadelphie te mbokki talib yi nga xamne ño nek fofu diko taxaw at mu jot te lepp rek di ak bëgg ak yene ci seen digënté ak cheikh ibrahima fall baye mouridina kon nak ñepp ci bokkiyam ak bëgg ak pass pass sa bu ci wuté amé rek pass pass ba dess way cheikh rofal mom pass pass lay lamb ci nit ki te bu xol bi nango ci ri jëf lepp mëna daal di yegg te bisu melni di xew fofu la fay toubé wala la fay dello wat del ñew ci l'islam kenn du xam num tollu kon bis bi amna sabab so xamanteni bi motax ñu diko def te moy dimbali askan wi nga xamanteni bi daño wara ñew ci mam cheikh ibrahima fall ngir joxe seen bop waye dimbali tam ñi nga xamanteni bi mësu ñu jox seen alal cheikh ibrahima fall baabi mouridina te cheikh ibrahima fall neewon li leen yalla jox su ngeen ko joxul seigne bamba dana xewi te bu xewi ku ngeen ko jox du ko jël lolu mo waral nak baye fall yi nek amerique ak liko wër moy mouride yi nga xamanteni bi seen pass pass ak seen yene yep moy dajale addi yu jëm ci mam cheikh ibrahima fall ndax xam nañ ne cheikh ibrahima fall mo gëna gaaw ci lepp lo xamni teggu ko ci loxom teggu na ci loxol serigne touba cheikhul khadim lolou mo waral nak baye fall yi am yene ak soppe yi ak wulre yi ngir bis bobu ñu defal mam cheikh ibrahima fall ci amerique ñu dajal ay addiya indil ko serigne cheikh jembou fall te mo fi mam cheikh ibrahima fall baabi mouridina ñu dako taxaw nak di fassiyene and ko ak mbokki talibey te ci soñu mouride yep ak talib yep ñu japp ci te xamne liko taxaju moy dajale addiya ndigal nak mam cheikh ne ci abile bu uppe lu tiji bu yese lu tiji dal di wax ni ndigal garab la boko jembatul soxodle woko ko jembal do wet dombi te dombi kat moy ngeureum fek ndigal di am ngeureum di am mu ndigal noppi am ngeureum do tam te bis bi ndigal la ma ngi ci siyar ko xamni ci njit yi la bok di seigne mohammed diop bis bi taxaw mu ci dajala ay addiyam ak addiyay bok yi diko tak mu do nangami million wax nan ko legi bis kat yag na am ñuy bernde di jang alcorane di jang khassida di ko yekati ca kaw bu noppé ñaan ñepp ñibi waye taxawal bis dajala ci juroom ñaari million tak ko jox ko khalifa cheikh ibra kon bis bi jarna fonk jarna wu ji te koy dem bu yobul loxoy kesse am serigne boko di nuyu serigne modou tafal neena diko jox loxoy kesse day xaju wursak serigne modou mo na wax ni am socc sax nuyu na khalifa ñangay wo ñep di tatagal ñep di invité ñep di jox ñep xol di jox ñep ay xel ndax kat serigne cheikh jembou bu joxe ndigal ñuy def li mu yabal fa domam fofa jarna dem bisum ndigal bi nga taxawé sew juro bax wi di mam cheikh ibrahima fall di sen ci jëm fa jox la ci ndigal mam cheikh ibrahima fall babul mouridina mi mu wutu dey bis bi la mujjé jangalé jogi fi mom am mourid bu sante day sante cientu jëf mom la mam cheikh ibrahima fall mujjé sante mom sen ci jëm fall ju bax gi di serif hassan fall mom cheikh modou fall fall manam sen ci jëm bu jox ko ndigal ne ko nako taxaw mourid ye nañ fa jëf te luñu fa jëf te wër na ni luñu fa jëf cheikh fall dina ko nango di wax né affaire bi mu ngi amé ci philadelphia sa 528 Richcom ci Philadelphia le mbir mi di amé ci beccëk bi keur Seigne Touba ga di don le 14 septembre
di 9e édition bi ci suba gi ci keur seigne touba ga ci njital amadou mbeng ma fa nek seigne amadou mbeng mi fa nek ñu ngi xamal ñepp ne dana am kamil bu nu fay wacce ci suba gi bu nu wacce kamil ba pare dinañu durus dinañ fa jang ay khasida dinañu def ay bernde buñu fa juggé nak ñu nga jëm ci sal ba ñu nga jëm ci sal bu mag bañ ko doon défé at mu jot ci 1928 Huntington Park Avenue ci Philadelphia batay fa lañu koy tambalé nak takusan jëm fajar dina fa am zikrula dina fa am khasida dina fa am waxtaan ci keur Seigne Touba lepp dal li nga xamantene ak tianta la danañ ko fa def ci bëss ba ci njital Serigne Assane Fall mi tok di dom ci Seigne Modou Aminata Fall kon lolu mo don programme bi ñu léral ko ci anglais moy manam sal bi mu ngi nek 528 Richcom lan koy defé ci beccëk ba bi ci guddigi ñu ngi koy defé 1928 Huntington Park ci Philadelphia ba tay dem bëkté bu baax ci téw giñu téwat fi nak leen faté lo xamni ñëpp ci ñu faté ñuko muy bisu manam Serigne Fall bi ñu amal ci Touba Philadelphia ñu japp ko reen ji ci mois de décembre ci mois de septembre bi le 4 septembre 2019 inshallah bi ñaan yalla ngi fekk jamm ci tal ko serigne bi mi ngi yeggal mouride nek amerique yeb fu way fu mouride ma nek amerique serigne bang lay yeggal waye nak di tambalé yeggle bi ci serigne mamour mbacké mom serigne mor soxna mom mamour diara ci nek ci washington ak mbolé mouride nek washington yeb ak domam Seigne Manuel Fall, mon Seigne Salif Fall. C'est mon ami qui est le bar, qui est le Seigne Kharim Bouza, Imam New York, mon Seigne Bank qui est le. Qui est le Dimit, conseiller du Sénégal, qui est New York, nous avons Ndangan Ndaw, Seigne Bank qui est le conseiller Abib, qui est le Seigne Kharim Mbacké Mohamed, qui est le mon manager Tiandi Guy, qui est le directeur de Boko. Moi, je suis le conseiller Abib. Seigne bi ne mi ngi yegal njital meka di aladji aladji pap dramé di président meka seigne bi mi ngi yegal di yegal dom ñox soxna jobi fall moy nefa ak seigne assane jenn mi jité day baye fall ba moussa djub ñom di yegal soxna jobé ak soxna momi sen ak soxna xari ji ligéy seigne mi ngi yegal ñep di yegal dom mbolem fu ay ñu nek New York rawat na ci Philadelphia nak ci ngir la di serigne mbacké tion mo xamni moy jëwni dëkk ba di jëwni daayir bu mag ba seigne mi ngi ko yëgal wa New Jersey wa Baltimore Washington DC wa Raleigh wa Atlanta Georgia seigne mor ñang bay fa kébé seigne mi ngi ko yëgal ñëpp leen soñ ñu xamni bis bobu bi sante la bo xamni Serigne Fall rek ko mom sante Serigne Fall nak moy sante yoonte bi moy sante yalla sante yonde bi sante Serigne Touba ndax mourid deug moy julit deug julit muy dañ ko tan ci bi mourid jelat baye fall tan ko ci bi mourid kon muy deug mom moy julit deug waye julit waye mourid deug nak baye fall deug nak moy don mourid mom mourid ci mom lañu tanne baye fall tanne mourid ci julit kon buñ dé sante Serigne Touba c'est vrai sante yalla lañ def sante yonte bi sante Serigne Touba do sante sebe ko ciant gen rek la man seigne mi len ngi fatali bu baax ci di wo ñep di sax seenu teway di bëgg tamit fepp fu way nek ci amerique nga xamni bis bobu sa bisa mi ngi fatali mbollem wa Philadelphia goor ñi jigen ñi mag ndaw ñi ndax ñom ko bis bobu seen bis la gis na taxaway ñi ci taxaw gis na ci yoon ñi ci daj bu xasse ñewi tam amatuñ dara luñu def lool ne ci bisba bu bisba jall kon señ bi ne mi leen ci soñi ci ñaan ci barke mamam je lepp lu ci way def yalla nga dajje ak ndibal señ tuwa xewal mi barke mam Serigne Fall ñi ngi sante rek señ ebo mbacke mi nga xamé moy jëwni señ fallu ci daaw mu fekke won ko tew fa tayam rafet waye mom ciant gi da melni ak ciantama ndax fu ñuy sante Serigne Fall bu señ ebo mbacke tewé melni mom moko jité moko mom ndax sévre mi sante ñom mom rek ñoy jëm kuy samaam Cheikh Moustapha Fall sévre ko fo fekk ñu sante sévre kenn wul ja jitu ñoon na fa daw ñew gu rafet ñi nga ci sante bu baax di ñaan sama mom yalla ko fi yagal mu ci wéral ko
suko jot gi ma yete rek mu ñuat ci jant ga and ko ak ñun ba bañ defé ko ndaw ni ngi defoon di da moy kaddu nga xey mon li ñu won den fi ñu wax suko di ñaan nak mbolam ñepp rek elsa bom dimbali ñepp ñew jamm te delwat ci jamm ci kenn bañ manqué fa la ilallah